salaamaaleykum mbokki Sénégal di jël si waat rek ci Kees Tekki 393 di ci wax encore lu ma doon woy les priorités institutionnelles 1996 wax naa ko wër naa àddina bi def samay enquête dem xooli les nouveaux pays industrialisés fële ci Asie de l'Est lu tax ñooñu ñu commencé seen industrialisation 90 91 92 alors jàngat yu ma fa jëlee yooyu laay tënk ci sama benn téere bu ñuy wax les Africains souveraineté de l'Afrique est-ce que africains yi dañu wàllu Afrique parce que ñoom ñoo ko war a def kenn du ko def à leur place yi wax ci biir nag ñaar yëf ci loolu laa nekk ba léegi bu njëkk bi mooy kuréel yi lu ngànk société bi lu ñuy woye institution muy présidence de la République muy assemblée nationale muy justice muy administration muy mairie kuréel yooyu Afrique réglé gul problème yooyu ci seen société Afrique ñaari question yooyu réglé wu naka nañu war a jiite Afrique ak kan moo war a jiite Afrique ñu ngi ci lëndëm boobu ñu ngi ci jaxasoo boobu loolu moo dal Sénégal ñu yaakaaroon naa ne am na yenn jéego sax yu ñu ci defoon ndaxte ñun depuis 1993 suñu classe politique bi yëpp d'accord nañ ne président de la République ñaari mandat rek la mën a def ñu d'accord ne ci biir assise nationale bu ñu ci génnee ñaari mandat yu juróomi at ñëpp d'accord ci Macky Sall moom ci boppam d'accord ci Macky Sall ci boppam ne man sama mandat bi juróom-ñaari at dinaa ko wàññi juróomi at mu dem ba ci biir génn ci léegi mi ngi waaj a jeexal ñaari mandat am benn bi juróom-ñaari at benn bi juróomi at saa waay nee na du dem muy gàcc bu rëy ci Sénégal gàcc bu rëy ci àddina bi di wane rek ne problème yooyu tant que Afrique réglé wu ko dana jafe ñu jublu ci industrialisation daanaka andi usines yoo xam ne xale yi fa nañ amee seen xëy ala kulli al industrialisation loolu mooy développement fa lay tàmbali ci loolu laa doon wax ci sama Kees Tekki bi di leen gërëm di leen sant ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu